kon ñu ngi ñëwaat ak yéen ci sunu voyage bi ñu am au mois d'octobre 2025 fii ci Maroc fii ci Agadir nekk région bu am solo lool ci wàllu mbay fii ci Maroc ndax léegi sax soo seetloo oto bi mi ngi daw wante sunu ndeyjoor ak sunu càmmooñ yëpp ay serre fi nekk fii yëpp ay culture sous serre moo fi xew ndax léegi sax dem nan ba ni Maroc dafa xaw a niroog réew dëkk boobu nekk ca réewum Espagne ñu naan ko Almeria nga xam ne foofu tamit production sous serre bu am doole fa am te am na njeexital ci développement agricole Europe surtout ci wàllum fruits et légumes kon ñëw nañ fi nag ngir taataan expérience bu baykat yi nga xam ne fekk nañ leen fi gën a xam liggéey bi fu mu jëm comprendre ñoom seen modèle yi nga xam ne moom lañuy liggéeyee wante tamit xool yan njeexital ak njëkk njëriñ la mën a indil ñun mbay mi nga xam ne ñu ngi koy def Sénégal ndax am na ay initiative ci wàllum production sous serre mais fekk ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci yàgg nañ ci mën nañu jural yeneen xam-xam yu bees ba tey kon ñëw nañ nag ci zone boo xam ni production sous serre bi li ci ëpp tomate moo ko dominé mooy tomate bi nga xam ne moom dañuy jot Sénégal ci nawet bi fii lay soqiko fekk na leen fi tamit ñu commencé seen campagne pomme de terre bi nu waxtaan ak ñoom am na lu ñu ci yëgal ci wàllum rendement beeg organisation bi ñoom nu ñuy doxalee pomme de terre bi mais lu ëpp ci production sous serre nag xam ngeen ni jafe-jafe bi moom mooy ancrage yi nag moom mooy tax serre bi mën a gudd fan mbaa serre bi gaaw a yàqu kon fii am na ay techniques yu am solo yoo xam ne gis nañ ko fii te mën nañu jëriñ. kon li nu gën a jàpp tey ci bis bi moom moo doon liggéey bi nga xam ne gars ñi ngi koy liggéey ci wàllum ancrage de serre yi ancrage de serre yi moom mooy li nga xam ne mooy téye serre bi ba nga xam ne ngelaw du ko mën a futti ngelaw du ko mën a sempi yóbbu ko ñoom nag am na ay dal béton armé yu ndaw yu ñuy jël moom dañuy boole ak fil galva bi nga xam ne moom lañ ciy yeew dugal ko ci pax boo xam ne profondeur 1,8 mètre la gis ngeen ko noonu wut nag léegi ay xeer yi nga xam ne moom ngay fekk ci booru plage yeeg yooyu tubaab nañ ko gale ñi naan xeeru dënu yeneen yi nga xam ne tamit mën nañ ko am ci carrière béton yi moom dañuy jël noonu di ko renforcer ancrage bi suñ ko gasee ancrage ba pare gis ngeen ni mu circulaire noonu moom dañuy jël dugal ci biir ba mu sore wut nag léegi benn baramine boo xam ne moom lañ koy dëbbee bu ko defee nag dootul yëngatu ni coccu taxaw loolu kon mooy base bi nga xam ne moom mooy téye serre yi te serre yooyu nag après ni ma leen ko waxee woon fii moom vraiment c'est le bassin de la tomate moom ngeen di gis ni léegi moom la ñuy liggéey am na lu bari nag loo xam ne bëgg nañ ko ci waxtaan mais xam naa ni dañ koy def ndànk-ndànk rek mën ci dugg après en détail ci xam-xam yi nga xam ne taataan nañ ko fii ci wàllum serre yi nga xam ni tomate yi di ngi ci def ay rendement yu doy waar loolu te di ngeen ko gis ay rendement yoo xam ni ay 350 tonnes hectare ci tomate indéterminé xam naa ni neexul a gëm ci ñenn yi wante am na loo xam ni borom tool bi ci boppam dinañ ko wax leeral ñu ko bu baax ñu amaat yeneen xam-xam yuñ ci jëlee kon nag topp leen ñu di ngeen xam lu bees ci sunu voyage bi.